salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen béggee bu baax a baax di kontaan ci yéen ñu bëggoon a wax rek sur ce qui se passe à Guédiawaye ci mairie bi par rapport ak Ahmed Aïdara ak ñoom Aliou Sall man nag lu ma ci bëggoon a wax rek mooy waa kër Macky Sall yi ak ñi ànd ak ñoom ay nitu fitna lañ ay nit lañ yoo xamante ni bëgguñ jàmm parce que depuis bu ñu nekkee au pouvoir ba léegi ñëpp xam nañ ne jàmm bëgguñ ci dara donte nag ñi ànd ak ñoom bu ñu provoqué ay nit ba pare yoo xam ne ci opposition bi lañ nekk dañuy ëlbatiku sax di leen jéem a jaxaseeg Sénégalais yi ne opposition bi ñoom ñoo bëri fitna te depuis que Macky Sall est au pouvoir ba léegi opposition bi masul initier fitna jëmale ko ci kaw nguur gi wala jëmale ko ci kaw population bi mais toujours Macky Sall moom mooy jël dooleem moom ñi mu àndal di jaay nit ñi doole di éliminer ay adversaires politiques ba pare di piétiner li nga xamante ni moom mooy la constitution ak les règles du jeu ak li nga xam ne moom mooy code électoral bi ak justice beeg lépp lu ci aju maanaam lépp loo xam ne daal luy indi fitna la ci Sénégal ak bépp fitna bu fi am ci wàllu élection yeeg wàllu politique lépp ci ñoom la jógee ko te képp koo xamante ni nag yow reconnaître loolu soit da ngaa far ci ñoom topp sa bànneexu bakkan wala nga am benn intérêt booy séentu ci ñoom ñu la koy jox pour nga ragal a wax dëgg jooju noonu waaye li am li wër te wóor mooy ñoom ay nitu fitna lañ te ils sont pas des démocrates ni des républicains parce que élection yi dañ leen cee gagné ci Guédiawaye Yewwi Askan Wi gagné leen xëy na nag Aliou Sall moom dafa xeeb Ahmed Aïdara defe naa ne moom amul dara lu nekk ci moom lu mu ëppale Ahmed Aïdara wala lu mu gënee Ahmed Aïdara ba tax moom muy xeeb Ahmed Aïdara pour Ahmed Aïdara gagné ko foofu noonu ci Guédiawaye parce que moom buy mérite di am sax Ahmed Aïdara moo ko ëpp mérite parce que Ahmed Aïdara il est né à Guédiawaye il est de Guédiawaye Aliou Sall bu ko nit ñi xamee magama tax te Ahmed Aïdara moom il s'est battu tout seul ñafeel boppam jaar ci ay rajo communautaire di ñafe ba ñëw RFM jógee fa dem Sen TV marqué empreinte am ci wàllu média ba ñëpp xam ko mu gëm boppam gëm fam dëkk fonk leen ba tax tey mu mën a nekk maire dëkk boobu noonu ginnaaw bi mu amee ay ambition pour jiite fa mais Aliou Sall moom li tax tey mu occupé poste yu mu occupé yëpp ci Sénégal parce que c'est son grand frère qui est le président de la République loolu moo tax mu nekkoon CDC mooy caisse de dépôt et de consignation loolu tamit moo tax mu forcé dem ci mairie Guédiawaye nekk fa maire par force ginnaaw bi ko Malick Gakou nangoo ndax Malick Gakou kat ci jamono jooju il était dans le gouvernement ñu wax ko na ko bàyyil Aliou Sall mu jàll yow nga renoncé wu ci sa candidature loolu moo waral Aliou Sall tey nekk maire Guédiawaye te jamono jooju tamit mode d'élection bi changé guñ ko woon comme ni ñu ko changé léegi mu nekk suffrage direct nga xam ne yow dañ lay fal au suffrage direct bu njëkk ba liste moo doon dem su demee après conseil yi su fekkee ñoom ñoo ëpp ñu daal di votel kenn ci conseil yi te Macky Sall moo doon oote noonu la ko defee ci Guédiawaye defee ko ci Kaolack ak feneen ne leen tànnal leen ma diw pour mu nekk maire defe naa ne loolu c'est du manque de respect notoire jëm ci population yooyu noonu parce que du président de la République moo war a tànnal waa Kaolack wala waa Guédiawaye wala waa Saint-Louis wala feneen wala Pikine nag fu mu mënti doon ki leen war a jiite ñoom ñoo war a xool ki leen war a doy ku dal seen xel ñu tànn ko waaye comme loolu tamit jeex na am na beneen problème bu amaat tey mooy bi ñu changé mode d'élection bi def suffrage direct waroon nañoo def nag ne affaire adjoint yi ñoom it ni ñu toppalantee noonu lañ leen di falee comme par exemple su Ahmed Aïdara nekkee tête de liste ki topp ci moom mooy nekk premier adjoint su fekkee ñoom ñoo gagné keneen ko ci topp deuxième troisième ba ñuy àggee ci nombre de adjoints yi nga xamante ni moom la ñuy soxla defe naa ne loolu
su amoon problème yi nii am tey du am ñoom Aliou Sall nag dañoo nekk ay nit ñoo xamante ni gore wuñ quoi parce que gor suñ la gañee da ngay xam ne gañe nañ la parce que yow bi nga gañee dañ laa bàyyi nga gouverner gérer may la jàmm Ahmed Aïdara gañe ko Racine Talla ci boppam ak Khafor Touré bi nga xamante ni c'est un transhumant de classe exceptionnelle. D'habitude les transhumants sont violents, d'habitude les transhumants sont arrogants. Transhumance rek defe naa ne loolu dara gënu ko ñaaw dara gënu ko yées waxuma la nag nga teg ci naan da ngay jaay xamadi di wax ay wax yoo xam ne wax yu mën a indi fitna la. parce que Ahmed Aïdara bi mu gañee bees Khafor Touré moom moo taxaw ne duñ ko bàyyi mu gouverner comme ni mu waree mu gérer Guédiawaye te ñoom nee nañ Guédiawaye lañ dëkk bëgg nañ Guédiawaye. Racine Talla bi nga xam ne moom mag la seen nijaay la moom nga xam ne âge retraite ci la toll bu yàgg-yàgg waroon dem retraite jógee ko RTS gi nga xamante ni nekkeewu fa dara lu dul ay tappaleeg ay caaxaan di fayeeku 5 millions te liggéeyul dara ak ay règlement de compte ak di xañ nit ñi pour ñu génn ci télé bi te loolu nekk ñun suñ droit ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo moom télévision nationale bi suñu xaalis di l'argent du contribuable moom moo koy fay di fay ñi fa nekk ñëpp yemul ci loolu mu dem nekk maire ba pare Ahmed Aïdara gagné bi Ahmed Aïdara gagné moom mi nga xam ne tey moo waroon a joxe le bon exemple li magam jëmm moo commencé di tenir des discours yoo xam ne discours fitna la di wane ne Ahmed Aïdara kenn du ko bàyyi mu liggéey kon loolu ñoom il ne respecte même pas la population de Guédiawaye il ne respecte même pas la volonté populaire et la volonté divine li yàlla dogal ak li waa Guédiawaye tànn ñoom respecté wuñ ko suñu bëggoon Guédiawaye duñ fa nekk naan dañuy jéem a fexe ba Ahmed Aïdara du mën a liggéey te loolu niñ koy defee seen ay pexe la dañuy dem di jënd ay conseillers ku nangu nag ñu jënd la ku ñàkk fayda nga defe naa ne waa Guédiawaye bi ñuy fal dañ leen a fal parce que bëgguñ Macky Sall bëgguñ lu tax ci Macky Sall kon su fekkee ne Ahmed Aïdara tey am na ñenn ñoo xam ne ay conseillers lañ bokk ci parti opposition yi comme ay wëlloog yooyu noonu mooy coalition yi Aliou Sall gis leen pour jënd leen pour ñu fexe ba poste adjoint yëpp ñoom ñu occupé ko pour empêcher Ahmed Aïdara pour mu liggéey defe naa ne opposition boobu def loolu nangu ñu jënd leen ñooñu ay traître lañ te war nañ population bu Guédiawaye donc nag lu ñu bëgg yëpp mooy fexe ba pousser Ahmed Aïdara ba nga xamante ni lu mu bëgg a def ñu ne ko doo ko fi defee ay jafe-jafe am ñu indil leen délégation spéciale parce que seen défaite bi lañ mënta digérer ils peuvent pas digérer leur défaite à Guédiawaye te wax dëgg yàlla dans une démocratie wala en démocratie mais il faut nga nangu nag ne dañ lay gagner population yi ñoom ñooy fal ñooy tànn biñ la tànnee neexoon na bi ñu demee nag ba nga xamante ni yow doyatoo leen keneen moo leen doy da nga war a nag accepter ñoom seen choix nangu ko mais Aliou Sall ni mu taxawee moom ñi mu àndal dañoo wane ne Ahmed Aïdara daal warul nekk maire foofu noonu ba tax na dinañ fexe ba occuper poste adjoint yëpp nga xamante ni bu bëggee defar dara ñu ne ko doo ko fi defaree parce que conseil municipal bi bépp décision bi nga xam ne maire bi daf ko war a jël ñoom ñoo koy valider suñ ko valider maire bi soog a mën a def loolu donc su fekkee ne ñoom bëgg nañ Guédiawaye bëgg population Guédiawaye nangu dogalu yàlla nangu ndogalu population Guédiawaye nañ bàyyi Ahmed Aïdara mu liggéey te bañ fa indi benn fitna parce que fitna baaxul wattaqu fitnatun laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa loolu la yàlla wax fitna jarul yee te gis nga affaire délégation spéciale yooyu noonu ñu programmé pour yàqal Ahmed Aïdara xañ ko maire bi loolu bés bu ñu ko defee je tire la sonnette d'alarme li xewoon Sangalkam en 2011 ba ñu ray fa Malick Ba bi ñu yónnee Omar Gueye délégation spéciale parce que temps yi Omar Gueye mu ngi woon ci Idrissa Seck Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck amoon nañ problème ñu yónnee Omar Gueye délégation spéciale ba Malick Ba dee fa li xewoon Sangalkam nag lu gën a garaaw loolu soo moytuwul
moo nar a am Guédiawaye parce que waa Guédiawaye duñ nangu loolu tey jii loolu bés bu amee Aliou Sall mooy nekk responsable bi ginnaaw bi nga xamante ni magam Macky Sall nga xam ne nitu fitna la comme moom famille nitu fitna ay nitu fitna lañ parti fitna coalition fitna ñoom ñooy nekk responsable bi parce que tey Macky Sall lii Aliou Sall di def yëpp ak ñoom Racine Talla ak ñoom Khafo Touré moom la neex tey bu ko neexoon yii yëpp du am maanaam événement yi jot a am Sénégal yëpp sax ba ay nit dee ci mu nekk ay crise politique parce que Macky Sall moo nekk ci gannaaw moom mooy nekk responsable bi bés bu délégation spéciale amee Guédiawaye ba ay nit dee fa te xam naa ne bés bu fa amee mooy gën a garaaw bu Sangalkam bi je le répète su boobaa Macky Sall sera le responsable moog rakam ak ñoom Racine Talla nga xam ne tey ñoom dañoo waroon nekk mag yoo xamante ni dañuy fédéré di defar mais Racine Talla du mag bu baax parce que mag bu baax même Aliou Sall lu mu nekk rek président de la république loo bëgg lu neex président de la république su naree def loo xamante ni day indi fitna ci dëkk bi nga xam ne yéen foofu ngeen dëkk fa ngeen fekk baax waroo kaa nangu quel que soit intérêt yi mu am ci président de la république Guédiawaye ko war a gënal Macky Sall Sénégal moo ko war a gënal Macky Sall waaye malheureusement ñoom nguur lañ bëgg prestige lañ bëgg ay privilège moo leen gënal luñ mënti am ak ay avantage ba tax na taal dëkk sax jaral na leen tey lu nekk pour ñu mën a def ci seen poste yooyu noonu donc population Guédiawaye man gëm naa ne loolu ils vont pas accepter ça loolu moom duñ ko nangu voilà ñi dëkk Guédiawaye ils vont pas accepter ñu leen di indil délégation spéciale parce que dañoo def seen choix ils ont fait leur choix ci Ahmed Aïdara wax ne Ahmed Aïdara moo leen doy ak coalition Yewwi Askan Wi jël nañ nag maître El Hadji Diouf mu ñëw fa di xamb taal bi au lieu que mu ñëw jouer rôle avocat mais xam ngeen ay mbiram moom day defaale ay règlement de compte fépp fu Sonko bokk rek dina fa nekk di ci wax ay wax yoo xam ne dafay déplacé mu nga fa nekk di saaga di xaste di wax ay wax yu ñaaw te loolu amul benn njëriñ gis nga événement yi fi amoon mars waroon nañoo jàngal lu bëri ba tey ñu moytu yenn fitna yi parce que heure bu fitna juddoo rek lu muy jur du baax te suñu ay doom ñoo ciy dee suñu ay jarbaat ñoo ciy dee suñu ay rakk ñoo ciy dee wala suñu ay mag donc kon nañu woote jàmm ci dëkk bi te bàyyi tooñ Macky Sall ak ñi mu àndal nañ bàyyi tooñ am na ay journalistes nag yoo xamante ni ay naataangoo Ahmed Aïdara lañ maa leen di gis ñu ci def ay analyses yoo xamante ni wax dëgg yàlla man loolu jalousie laa ko jàppee wala mu nekk ci ñoo xamante ni dañuy liggéeyal Macky Sall parce que journalistes yi liggéeyal Macky Sall bëri nañ Macky Sall bi mu ñëwee journalistes yëpp la jënd ñu ëpp ci journalistes yi ñu ci ëpp tey jii journalistes yi am liberté di analyser analyse yu jaar yoon yu objectif bëriwul ñii Ousmane Sonko la ñuy saaga ñu ci ëpp di jéem a dénigrer Ousmane Sonko di jéem a yàq deram def nañ ko ba sonn mënuñ ci dara nit ñi di ko gën a bëgg ku ci mel ni Madiambal Diagne ak ñeneen ñoo xamante ni seen rôle yëpp mooy di jéem a yàq nit ñi di leen saaga am na nag ñoo xam ne ñu ngi koy def ci affaire Ahmed Aïdara bi di wane ne Ahmed Aïdara ay jàngam soriwul gis nga ay gestion wu maire rek ay nekk député wala nekk président amul benn école bu ñuy former ay maire wala bu ñuy former président de la république wala bu ñuy former député gis nga li gën a am solo ci àdduna mooy jub al imaamul adil mooy njiit bu jub gis nga njiit boo jubee am volonté lu ne mën nga ko def te kenn ku nekk boo nekkee maire wala nga nekk président dina am benn cabinet dina am benn équipe bu dynamique boo xam ne day nekk sa ginnaaw di jàppalante ak yow te kenn ku ci nekk ci équipe boobu dina am benn spécialité boo am sa xam-xam màcc ci wàll wu nekk ci luy doxal dëkk ba pour nga mën a accompagner maire bi kon maire bi moom manager rek lay nekk te fii ñaata nit lañ fi gis yoo xam ne am nañ ay entreprise yu mag a mag réussir te dugguñ école Sénégal dañu jàpp ne ku jàngul français wala ku soriwul ci français bi rek am yenn diplôme yi yow doo dara di xeeb nit ñi ci wàllu jàng ñi jàng alxuraan sax nga xam ne tey mooy suñ diine mooy waxu yàlla tey ñooñ sax dañ leen di xeeb jàpp ne waru ñoo mën a jiite dara loolu nag complexe la rek waaw àdduna moom nit du dem toog école jàng français rek mooy tax yow nga nekk boroom xam-xam wala mooy tax nga war a mën a gérer
àdduna lépp jàng la àdduna man ngaa am xam-xam te doo toog ci banc yi école yàgg fa wala dara tey jii journalistes yooyu di wax ne ñoom c'est des analystes politiques jàng ay sciences politiques ak xawma c'est-à-dire mais c'est Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne ci daara ji la génnee moo leen ëpp xam-xam foofu ci wàllu analyser nu muy analyser actualité politique bu Sénégal bi ñëpp d'accord ne analyse yu pertinente lay def te pourtant comme ni ñu koy waxee au Sénégal il n'a pas fait les bancs parce que Sénégal moom boo jàngul tubaab dañu naan tu n'as pas fait les bancs même boo jàngee daara sax ñoom banc wu daara ji considéré wuñ ko comme banc donc kon ñoom ñi nga xam ne c'est des journalistes malhonnêtes am na si ñoo xam ne dañoo fiir ci lu Ahmed Aïdara nekk maire ba tax na ñoom chaque jour bu ñuy analyser dañ naan Ahmed def na fii erreur lii waru ko woon a def warul woon waxee nii c'est-à-dire ñoom Aliou Sall ay baadoolo lañ ñooñu kenn warul di masla ak ñoom ñooñu da ngay guerre ak ñoom mu saf-sap tàng jër parce que c'est des baadoolo xamuñ teranga Ahmed Aïdara au début ñëw na indi jàmm ne ko baal ma ak ñu baalante ak rek quoi xam nga comme Sénégal on a l'habitude de le faire au Sénégal comme à l'accoutumée ñun dañuy toog avec événement bu jotee tabaski tam xarit gàmm ak ay korité ak yëpp dañuy baalante ak quoi xam nga xëy na nit ki mën nga ko tooñ te tayoo ko wala dara wala moom mu tooñ la te tayu ko donc loolu teraanga la mais Aliou Sall dafa bëgg a ñëw yàq loolu Ahmed Aïdara tamit déclaré ko la guerre wan ko ne ko yow li nga bëgg a def pour empêcher ma liggéey loolu du fi amee journalistes yi au lieu que ñu wax Aliou Sall dëgg mais dañuy jéem a critiquer Ahmed Aïdara naan man dama tiit ku nekk di wax naan dama jaaxle su ma gisee yenn comportement yu Ahmed Aïdara am yu Khadija Mahécor am xam nga gis nga nit am na yoo xam ne bu ñu la ko defee nit rek nga man nga réagir am yenn réaction yoo xam ne après sax da nga koy regretter parce que tey dafa am ñoo xamante ni ay mbaam lañ am na yoo xam ne jëf yoo xam ne bu ñu la ko defee dootoo mën a contrôler sa bopp Khadija Mahécor bi mu defee li muy def ba pare dafa jéggalu après parce que dañ ko saaga ndey am na ñoo xam ne boo leen saagaa ndey fonk nañ seen yaay fonk goo xamante ni voilà mën nañ def loo xam ne sax après dañ koy réccu xam nga affaire bi amul homme politique amul leneen ay nit lañ rek ñun ñëpp ay nit lañ dañuy mer mën nañ def loo xamante ni duñ ko tey après ñu regretter ko voilà donc kon journalistes yi soyez honnête te ngeen xam ne Macky Sall day dem bàyyi leen fi xaalis bi muy jël di leen jënd di leen neexal pour ngeen di attaquer gor ñi di dal ci kaw nit ñi loolu amul benn sens am na ñoo xam ne nag dañoo am haine comme Aliou Ndiaye journaliste boobu nekkoon Walfadjri te jiite Pikini production léegi moom il a une haine viscérale envers Ousmane Sonko moom boo koy laajee sax na ko waxal ci Ousmane Sonko moom ay wax yu yàgg lay wax quoi ay nemmeeku tuur rek nemmeeku tuur dépasse nañ ko bu yàgg te loolu mënu cee critiquer Ousmane Sonko ci dara parce que Ousmane Sonko loolu mooy transparence li mu def dajale leen xaalis ay téeméer ay 1000 francs ñu dem ci campagne tey jii boo demee bay critiquer yow Aliou Ndiaye critiquer Macky Sall ak ñi mu àndal di sàcc xaalisu Sénégalais yi di ñëw di ko campagner laajteel xaalis boobu fan la jógee moo gën ngay lijjanti xaalisu nemmeeku tuur man joxe naa ci sama borom joxe na ci te ñoo tey te xaalis bu leew la te mënoo ci dara firange dina la rey waaw analyse yu ngay def dara baaxu ci analyse yu en ngay def sa analyse du analyse yu pertinente su fekkee nag da nga def analyse yoo xamante dafa objectif ci Ousmane Sonko ñun accepté nañ nga critiquer Ousmane Sonko ci ni muy doxalee ay Ousmane Sonko moo waxoon ne dañoo war a fusiller ñoom Ablaye Wade ak ñoom Abdou Diouf Ablaye Wade oo ko mu dem mais Ablaye Wade bu oowee Ousmane Sonko lu tax du uyu ji mais ñun Sénégal suñu aada koo xam ne sa maam la da nga koy jox cër koo xam ne mag na la bàyyi da nga koy jox cër ku la jox mag da nga koy koo xam ne mag la ci yow da nga koy jox cër Ablaye Wade bi muy créé parti démocratique sénégalais at boobu la Ousmane Sonko judd kon maamam la nekk fi président de la république nekk kilifa ku mu oo da ngaa war a dem uyu ji waaw sa haine bi nga jàppal Ousmane Sonko nag di nga dee parce que mënoo ci moom tous gis nga bés boo defee analyse bu objectif teg ko ci yoon te bàyyi sa haine bi nga am ci Ousmane Sonko di ko critiquer bëgg ko méngale ak naan ay ñoom Macky Sall ñoo yem parce que leen loolu lañ leen sant dañ leen a wax ne leen fexe leen ba wax ne Ousmane Macky Sall ak ñoom Ousmane Sonko ñoo yem ñoom ñëpp a bon bu ñëpp yemoon dina am ñu gedd seen cër on peut pas mettre tout le monde dans le même sac su ngeen di analyser leen analyse yu jaar yoon saa njóogu moo leen dàq analyser wax naa ko tamit sëñ Bara Ndiaye sànq li muy analyser du ngeen ko analyser saa njóogu ku honnête la mënoon na nekk comédien boo xam day dem di taxawaalu ci buntu bureau ministre yi di taxawaalu ci buntu bureau député yi wala gars yi Macky Sall yi ñu koy jox ay enveloppe mais mu ngi garder dignité am parce que Sidy Lamine moo ko inculqué loolu donc nit da ngay digne quoi dans la vie il faut être digne garder sa dignité xam nga
jiital sa réew bañ a jiital sa ay intérêt jiital intérêt réew mi moo gën kon asalaamaaleykum wa rahmatullah